وجعل كلامي راسدا ومرسدا وفكرتي نبير وقلبي أرشدا قد فك خبلا قد بس فدلا فالضر ولا والنفع جائي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ko julli mbokk taalibe yi maa ngi leen di ziyaare waat di leen nuyoo fi ñu ma baaxoo di nuyu ak yéen saa su ne di ñëwaat ak yéen ci secret yi ñu baaxoo di ñëw ak yéen saa su ne rek tey nag ñu ñëw ak yéen ci loo xam ne day yombal xaalis doo ko raxas suba ba ngoon te xaalis duggul sa loxo waaw dangay bind xawaatim bi comme ni nga ko gisee nii ci dikk bi nga def ci fidda bi ak 5989 95 5995 astaghfirullah 5995 gannaaw bi nga defee 11 22 33 44 66 55 67 88 90 noonu waaw boo ko defee nga raxasu ko ci kaw safara incha allahu rabbi xaalis bu takko dina dugg ci sa loxo te mu jarab la loo xam ne lu ñu defati la incha allahu rabbi ziyaara naa leen bu baax a baax ngeen partagé vidéo yi aimé ko ku ko aimé rek te partagé ko rek jox nañ la ci ndigal am nga ci ndigal ziyaara naa leen bu baax a baax di ñëwaat ak yéen ci yeneen vidéo koo xam ne am na lu yittewoo rek mën na ko bàyyi ci commentaire yi suñu numéro whatsapp aussi moom foofu